ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy jox xéewal képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel da nga ko ragal ci ay jaamam, waaye mooy fayu di venger wu ci képp koo xam ne da nga koy mooy ci ñi nga xam ne dañoo nekk corrompu, maanaam ñi nga xam ne duñu yàqu ba seen xol maatul taataan leer, waaye ñi koy seedeel ne moom yàlla moom dong mooy buur bu ñuy jaamu te mu yeyoo jaamu, te amul kenn ku bokk ak moom ci nguuram googu, waaye di seeg ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la. kon yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak mbokk yonente yépp. kon jaamu yàlla yi yàlla miy wax ci alxuraan ne yéen ñi nga xam ne gëm mi ngi seen xol, na ngeen fexe ba seen alal ak seen doom ak seeni doom yi ngeen am ci àddina bu ñu leen préoccupé ba du ngeen fàttaleeku yàlla, dem di julli ji ak di def toujours mission bi nga xam ne mu leen fi yàlla indi mooy jaamu ko. yàlla nee na binduma nit ak ginde lu mooy pour benn objectif mooy ñu jaamu ma. te nag jaam bi lépp lu muy def action bu mën a doon mu jublu ci am ngërëmul yàlla rek xamal ne mi ci biir jaamu yàlla. yàlla ne ñi nga xam ne nag am na leen leen gën a soxlaal loolu, ñoom day nañu xam ne ñu perte lañu ëllëg. kon jullit bi boo xoolee rek di observer di bàyyi sa xel, ngay xalaat ca ña nga xam ne dañu bàyyi woon xel àllaaxira ba foo leen gis ci lu baax la ñuy nekk, mooy ñi yàlla ne di attention ni xam leen ne àddina bii li mu mel daa mel rek am fo. xam leen ne li tax ma bind leen mooy àllaaxira. bu mel ne àddina nit ki dafay voyager jëm dëkkam, mu romb ci benn dëkk di fa noppaleeku pour jël yóbbal bu mu jox waa dëkkam sëriñ. àddina loolu kese la. àllaaxira lañ jëm romb àddina pour préparer wu nu ñuy mën a dunde foofu. yaakaar naa ne kuy tukki nga bàyyi sa xel nga fa nga nekk rek yaakaar ne foofu ay dund ba nga xëy benn yoon police yi dëkk booba jàppale bettale expulsé la Sénégal wala sa réew ma nga jëm fekk waajaloo fa sa bopp dara, boobaa defe naa ne boo ñëwee di nga am ay coono. loolu mooy àddina. fii ngay nekk da ngay xëy rek malaakal mawti jàppale ñu ne kon si des expulsé dugal si bàmmeel nga waa dem dëkk boo xam ne nag soo fa waajalul sa bopp di nga sonn. kon mu ne nañu bàyyi xel ña yàlla joxoon doole lu mel ne Aad ak Samud. yàlla na ñoom de dañoo bewoon. bew mooy lan? taxaw fi bilaat. bew mooy li ñuy wax dépasser les bornes. fi yàlla tëdd rëdd ne fii ngeen di yem nga defee yàlla yow jéggi loolu la ñuy wax bew. dañuy taxaw fi bilaat dépassé nañu borne ya leen yàlla tëraloon. yàlla bañ ko defee fa aksaru fi al fasaad, corruption bu ne ci àddina, yàqute bu ne ñu koy def ñoom. waaye yàlla ne ma bett leen indi leen benn mbugal mu tar. mu ne yàlla ne xam leen ne man maa nga toog di observer, maa nga toog di gis, di leen xaar rek, di leen muñal. kon nañu bàyyi xel suñ dëkk yi ju baax ñi fi nekkoon. ana ñi nga xam ne jomboon nañoo def bàkkaar bu ndaw isama bàkkaar bu mag. ana ñi nga xam ne guddi bu ñëppay nelaw ña nga daa soril seen lal yooya di jaamu yàlla di ñaanal jaam yi guddi ak bëccëg. ana ñi nga xam ne bu ñuy musaa nodd ñu bàyyi seen lu ñu doon def bàyyi nañ ko ndox uyu oto bi yàlla boobu. ñoom dañ daa taxawal julli si waxtoom di yaakaar nag ci loolu yërmande yàlla ak ndimbalam yàlla kese. ana ñi nga xamee ne fajar gu jot fajar daawuñ fekk seen lal ña nga doon jóg di jéggalu yàlla waaye di jéggalul jaamu yàlla yi nga xam ne léeg-léeg dañu sàggan. tey ñoo ñëpp dem nañu waaye malheureusement ñu bàyyi seen ginnaaw benn kuutaay boo xam ne ñu sa bari
dañu sàggane julli sànq julli bu dee nodd bu leen fekkee si yëpp damyee il faut ñu ne nañ jeexal pion bi nañ def nangam bu dee carte noo xaaral ñu àggali lu ñu nekkoon amul yàlla jaralu leen bàyyi seen dara ba jaralu leen lu ñu nekkoon dañ ne non il faut ñu jeexal loolu ba pare mu ne ana ñoom ñi xam ne yàlla na ñu topp seen i bànneex ñoom àjjuma seen yoon new si buñ doon nodd zawaal ak lépp a si yam tant que imaam ba kàbbarul duñ jóg maanaam julli dafa nekk lu diis si ñoom julli mbooloo seen yoon new si man ñoo nekk fii si biir jàkka ji ñu kàbbar tàyyeel nañoo dox sax ñëw moo tey sàppa yi fële sa mbaar ma yàlla leen toog fa di julli yàlla jaru leen dara ñooñu mooy ñan ña ngay toggoo ay mooy yàlla yu leen neex ak ay ñaawteef seen yoon new si moo tax yàlla léeg-léeg man nattu leen ci àddina bi comme bëgg ma leen buggal ñu am ay difficultés yu métti métti seen àddina am ay fitna léeg-léeg ñu am ay situation yu métti mais situation yooyu malheureusement bu ñëwee au lieu ñu xoolaat seen bopp xool mais dañ koy teg ñeneen diw moom ma bañ diw ni ma xoolee diw laa dajal dañoo sol ci kër gi ab liggéey déedéet yow jamais nga xoolaat sa bopp yow revoir sa diggante ak yàlla ak sa diggante ak dëkkandoo yi ak sa diggante ak jaamu yàlla yi ban gàttañ loo fi am mais doo ko def te yàlla ne ñooñu dey dama leen di musal tuuti ci mbugalam àddina ñu xam ne ñoom dañu dérapé nañu ndax lan mu ne la'allahum yarji'un pour ñu mën a ñëwaat si man da ngay sàkku ay mbir lépp dëgër yàlla ne maa koy def pour lan ñu am ay jafe-jafe rek man ma bàyyi xel am na ñoo xam ne tant que mi ngi neex yàlla bokkul il faut ñu am ay difficulté sëriñ bu nañu wëral nag sëriñ bu nañu wëral bu la waxee ne 3 heures du matin sax na nga yeewu julli ñaari rakka yi def nangam ak nangam di nga ko def defal 100 000 latif di nga ko def parce que am nga ay difficulté kon yàlla taxul leneen moo tax mu yàlla ne maa leen di dox ndax ngeen mën a delluwaat kon jaamu yàlla yi nañuy ragal yàlla te ñu sori ñaawteef lu mu mën a doon parce que dafay tëj wërsëg nañ ko sori lu ñu man di xeex ak suñu bànneex bu la yàlla nattoo ba nga daanu ci en tant que doomu aadama nga tuubaat ci yàlla moo gën nga xaar ba bis boo xam ne bu malakal mawtu ñëw nga rëcc lool parce que li ngeen di wax dama bëgg am kashf di gis fële boo nekkee ci lalu dee di nga gis kashf de kiiraay ña dañ de waaye nag dootoo mën a sa kashf dootoo mën a tudd si àddina da nga bëgg gis ay malaaka gis jinne yaag boo nekkee sa lalu dee moom kiiraay yi dañ nga gis malaaka yi gis fa nga jëm muy neex muy naqari waaye dootoo xool waa àddina moo tax yonte bi ne tànku doomu aadama yowmal xiyaam bu dekkee mu ne du bouger lu mooy ñu laaj ko ne ko yow sa dund gi dundoon nga 40 ans ci àddina mu ne waaw yàlla ne wax ma fan nga ko passé jàngoon nga ba am xam-xam bay bàkku ne maa raw ci Sénégal maa raw ci àddina bi mu ne waaw mu ne sa xam-xam booba loo ca def newoon nga man day samay compte bancaire feesoon na del yàlla ne la ñaari question ngay am alal jooju nan nga ko amee fan nga jaar ba am alal jooju beneen bi si des mooy lan sa yar ak ba nga ko amee ba pare mu nekk lu baax admettons mu ne la fan nga ko def ndax doon ko def ci loo xam ne man dama siy kontaan wala da nga laa dimbali ñi nga xam ne dañ may xeex ñi nga xam ne dañ lay tudde bis yoo xam ne xam nga ne lañ fay def amul sa neex yàlla nga leen di dimbali ci sa alal yàgg ñoom yéenay bokk bàkkaar boobu mu ne yow na xiyaam di den la ko laaj kon nañuy sàmm yàlla dimbali ba ñuy sàmmonte ak dénkaan mi barakallahu lakum fil qur'an azim wa nafa'na bi ayatil hakim kon ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne dara nëbbu ko xam na lu ñuy def lépp di ko seedeel ne buur boobu moo yeyoo jaamu waaye di seeg ne Seydina Muhammad jaamam da ndawam la di ñaan buur boobu mu julli si yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam kon jàmm yàlla yi ginnaaw bi ma dénkee sama bopp dellu dénkaan leen ragal yàlla topp yàlla na ngeen xam ne yonent bi dafa waxoon ne ci xadis boo xam ne mu génn si Buxaari ak Muslim
mu ne amul kenn si yéen koo xam ne yawmal xiyaam yàlla dina wax ak moom sans mu am benn interprète bi wax ak moom nag day xool ndijooram jaam bi xool ndijooram gis lam fa defoon ci lu baax fees del si ndijoor bi mu xool càmmiñam gis lam fa defoon ci lu bon mu xool kanamam gis sawara taxaw ci kanamam mu ne kon ni ngeen fexe fekk sawara boobu donte xalu tàndarma la. kon loolu li nga ciy dégg mooy sarax bokk na ci li nga xam ne farataal ka baax na parce que mën naa tax yàlla musal sawara boobu sarax boobu nag lu mu néew baax na donte kaasu ndox ngay saraxe par jour donte kilo mburu ngay saxe donte bex kenn ku ne li nga man rek yàlla nee na santuma la lu ma la joxul kenn ku ne li nga man nga jël sa bopp chaque jour loo xam ne da nga koy saraxe te yàlla tax ngir mu mën laa fegal ëllëg loolu comme ni yonent bi wax ne na ngeen moytuloo ko sawara boobu donte xalu tàndarma rek ngay saraxe. Abu Hurayra waxaat ne yonent bi dafa jàng ci yàlla li wax ci alxuraan ne yawma isin tuhaddisu axbaaraha mu ne yawmal xiyaam suuf dina wax ay information yi mu war a joxe. ñu ne ko waaw yonent bi ndax xam ngeen ban information la suuf di joxe ñu ne ko loolu de xanaa yàlla ak ab yonentaam ñoo ko xam. yonent bi ne loolu mooy lan mooy suuf day seede kenn ku ne la nga defoon ci kawam wala xeet wu ne la mu defoon ci kawam lay seede. bis sàngam mu ne bis sàngam ci heure sàngam diw de defoon na ci sama place bii nàngam bis sàngam ci heure sàngam yaakaar naa bu ne nit diw toogoon na fa di naafila di julli keroog di nga bëgg waaye bu ne bis sàngam heure sàngam diw toogoon na fa di def lu bon surtout nag ñi nga xam ne dañuy dem ca fa leen waroon a waar yonent bi daa wax ne dama leen tere woon ngeen dem almeer yi léegi nag digal naa leen que pourquoi parce que day fàttali dee kon nag ki osé dem ba ca almeer ya di fa suul loo xam ne lu bon defe naa ne bàyyiwul xel dara ci yàlla bu ëllëgee nag bu koy seede biir sàngam heure sàngam ba nit ñi tëddee diw ak diw ñoo fi ñëwoon di fi def nangam xalaat naa ne keroog dina metti sa moom lool. yonent bi ne moo tax mu doon wax ne alayhi salaatu wasalaam dee leen fàttaliku yàlla ci place bu ngeen mën a nekk fu ngeen mën a ne place ba la ngeen faa jóge rek fexe leen ba tudd fa yàlla même boo dul tudd yàlla ci kaw ak ñu di wax toog naa ci place sàngam néeg sàngam wax fa laa ilaaha illallaah lu ma neex ci suuf su may jóg ma def ko mu ne kon ni ngeen tudd yàlla ci place bu ne ndaxte place yi dañ leen di seedeel yawmal xiyaam. Aïcha wax ne yonent bi daf ne yawmal xiyaam bu ñuy nit ñiy dekk mu ne du ñu sol ay dàll du ñu sol ay yére yaramu neen set wicc la ñuy def. Aïcha ne ko góor ak jigéen ñi dajaloo kenn ku ne xool sa morom mu ne ko keroog mbir ma dina tiis boo xam ne doo xam sax na góor nga dendeel wala jigéen nga dendeel. moo tax yàlla wax alxuraan ne képp koo xam ne gëm nga ne ëllëg di nga dajeek man parce que nit ñi yaakaar naa ne ci àddina bi am na ñoo xam ne xalaatuñu ne bu leen soolee ci bàmmeel leen wax yëpp gëmuñu ko dina am malaaka yi fay nekk di leen laaj jéem def nangam yaakaar naa yooyu su amoon am na xëccoo yoo xam ne du am na wor yoo xam ne du am ñu bari seytaan di leen xaw a nax bañ yaakaar ne bu ñu deewee jeex na yàlla nag koo xam ne yow gëm nga ne ëllëg mag yow di nga daje mooy na nga def lu baax te fexe ba bañ maa bokkaaleeg dara kon yàlla na yàlla yéwénal suñu mbiru àddina ak suñu mbiru àllaaxira yàlla na yàlla ubbi suñuy xel ak suñuy xol ba ñuy mën a taatan leeru yàlla na yàlla jubal yàlla na yàlla baar suñuy bàkkaar yàlla na yàlla wuññi ñaxare yi yàlla na yàlla saafara ñi nga xam ne dañu tawat yàlla na yàlla faj aajo yëpp te bu fajee aajo yooyu bu dee ay xéewal yàlla nañ ciy dimbali ko ci loo xam ne daf ciy kontaan ibadallah la yow yàqu islam tisra bismi wàllu daal tazakkarun ndax fi wala ko lisaa'il muslimin